mbokku site internet suñu live TV ba tey rek ki nga xamante ne nag moom mooy Thierno Alassane Sall daal dinay génn rek moom la mu daal di xamle rek moo di kii di Macky Sall na deltu ginnaaw ci deuxième mandat bi nga xamante ne nag jamono ji mu ngi koy ruumandaat ndax li nga xamante ne nag moom la jeune bi di def ak manifestation yu dul jeex dafa woon dañoo wone carrément que ne Macky Sall doyoon nañ sëkk ci nguuram ba tax na kii di député ba woon nag ma ngay woo chef de l'état mu daal di réviser waat li nga xamante ne nag moom mooy code électoral bu 1993 bi nga xamante ne nag moom mooy permettre ñuy am ñaari mandat ci ñaar ba ñett mandat ci mbir moomu nag ki nga xamante ne nag moom mooy njiital parlementaire bi nag la mu daal di xamlewaat rek moo dina démocratique bi jamono ji nag nekk na mbir moo xamante ne mbir mu doy waala ndax faible la am ndax dañoo fàtte ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy ndaw yi nga xamante ne moom la ñuy sacrifier ak ndóol gi ba tey rek l'ancien ministre de l'énergie ba moom nam daal di remarqué rek jamono ji mooy centaine de jeunes ñu ngi ci kaso yi te lenn waralu ko rek lu dul ñaareelu mandat Macky Sall ba tax nag bu sañoon rek ñu daal di deltu ginnaaw moom nag la mu daal di xamlewaat rek mooy kii di njiital réew mi Macky Sall na daal di deltu ginnaaw ci yooyu lekkaat ba tey rek ki nga xamante ne nag moom mooy xaritam bi di Lansana Diarisso moom nag la mu daal di xam ne rek ci ab témoignage dafa daal di wax le rek kii di Thierno Alassane Sall nag image yi nga xamante ne nag mu ngi koy dénoncé jamono ji nag moom la ñëpp di wax ndax police bi ñu ngi circuler ay mbir yoo xamante ne rek doy na waar ba mbir moomu nag budul woon ak ñoom daanaka rek ñu ci bëri rek duñu mucc ci yooyu les manifestation ba tax na rek ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy localité bu Ngor Vigile ñoom jamono ji nag ray yi nga xamante ne nag ñu ngi fay ray ak policiers yi nga xamante ne nag ñoom ñooy nekk foofu nag di xeex ak askan wi ak ñenn ci ay policiers yi nga xamante ne rek def nañ leen ay ñaawteef dafay wundu ne ay en bu rëy la woon bu jeunesse bi yàgg def seen biir xol la woon moo tax mu demee mbir mu nu mel ba tax na nag ma ngay sàkk bu baax ci force de l'ordre yi rek ñu jéem a xam ne ñi nga xamante ne ñoom ñooñu leen ndaw si seeni bopp lañ bokk waaye nag seen njaboot lañu ba tax na rek ñu daal di def ab fair play rek te Macky Sall moom daal di annoncé rek démissionné gañu bañ a bokk ci élection présidentielle yi ñu den ma ci atum 2024 bu dee bëgg na jàmm am Sénégal ki xam ne mbir mu nu mel nag di Thierno Alassane Sall